di safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info su ne ñi nga xam ni ñoo di APR dañ daal di mbubboo ci leen li nga xam ni ñooy di taxawaay kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président kii di Macky Sall ci ginnaaw bi nga xam ni daal di ku nekk fësal nga sa amameel ca loolee sa ndorte bu baax a baax kii di Mame Birame Wathie daal di indi leeral daal di ne ñi nga xam ni dañuy jaawale yàlla ak yàlla dafa uute bu baax a baax ndax kat ku ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne président Macky Sall loolu da ngay saaga sax sa bopp ndax kat li war a leen mel du lenn lu dul forte ñi nga xam ni président Macky Sall am na ko ci nguur kii di Abdoulaye Wade te loolee nekk na mbir bi nga xam ni laata moo jël nguur gi la te même sax di xamle bu baax a baax ginnaaw bañ ko falaatee atum 2019 mën nañ ne nekk na ki nga xam ni déclaré wul benn yoon lii di déclaration de patrimoine ba tey jii mën nañ ne génnaatam sax déclaré wul benn yoon kon nag ñaan ñi war ñu leen tëkkalee benn yoon donte ay président ci mim réew du Sénégal la waaye nag daal dina xamle moom Mame Birame Wathie journaliste bi faroo foofee ca Walfadjri daal ne ginnaaw ba mu defee ay xayma ci nguurub kii lii di Abdoulaye Wade Macky Sall def na fa li ñuy wax 91 mois ci 91 mois yooyu la mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee ne lépp ci forte yi nga xam ne gis nañu Macky Sall moom calculé ne am na ko nekk mën nañ ne suñu daan fayee ko ci 91 mois yooyu mu liggéey mu nekk ci nguuru Abdoulaye Wade chaque mois li nga xam ni moo di 1 milliard sax du tee mënul am benn yoon leen lu jëm ci li nga xam moom la déclaré ci jamono gi nga xam ne atum 2012 jël na nguur gi waaye nag daal di xamle bu baax a baax moom yi nga xam ni moo di kii di wuyu turu kii nga xam ni moo di wuyu turu Macky Sall daal di nay am lépp lu ay forte yi nga xam ni li daal di yéeme loolu la ci nguur ci li nga xam ni avant muy dugg ci nguur kii di avant muy jël nga xam ne moo di président de la République ci mim réew du Sénégal di atum 2012. loolee Mame Birame Wathie di xamle bu baax a baax moom mi nga xam ni moo di kii di président Macky Sall ci yooyu la jamono ci atum 2012 am na fi nga xam ni moo di Villa Patte d'Oie am fi nga xam ni moo di ñàgg fi nga xam ni moo di terrain am na ko foofe ci terrain nul fi nga xam ne moo di Almadies yemoo ci 2069 mètres carrés ci loolee sax daal dina xamle am na tamit ak appartement ci Houston États-Unis li yemoo ci 300 mètres carrés ci loolee Saly Portugal am na fa villa 2 mètres carrés mu ak li nga xam ne tey jii moo di Saly Sud am na fa li nga xam ne moo di villa ak fi nga xam ni am na fa terrain yemoo foofee ca Fatick di 1200 mètres carrés ci loolee ci fi nga xam ni moo di Sébikotane am na fa 9 hectares ci loolee di xamle bu baax a baax fi nga xam ne moo di fenêtre Mermoz bi nga xam foofu la dëkkoon këram googu yem na ci 699 mètres carrés ci loolee ak li nga xam ni moom Macky Sall ci ay moomeelam atum 2012 amoon na benn société bi nga xam ne société immobilier la waaye nag mën na ne li nga am na ci lu tomb am na ci li nga xam ne moo di 60% ci paaram waaye nag daal di xamle bu baax a baax moom ak li nga xam ne moo di 70% ci benn société bi nga xam ne société sociale la waaye nag bu ñuy wax Sarl am na ci lu yemoo am na ci 70% waaye tamit ci loolu am na li nga xam moo di ay oto 35 oto daal di ne oto yooyu at li nga xam moo di pour APX la waaye teg moom Macky Sall daal nañ ne atum 2012 ba ginnaaw ba mu fa yëgalee lii mu am ci alal tamit mën nañ ne atum 2019 ba ko Sénégalais yi falaatee war a defaat lii di déclaration de patrimoine daal nañ ne benn yoon def ko ba muy génne tamit defaatu ko kon nag daanaka ndax kii président bi lee am nañ droit ñun Sénégalais yi di ko tëkkaleeg président bi yees bi nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam ni amee nañ ko ay fortune daanaka mën nañ ne dañ leen di baamuwaatal lii la xam ni moom la président daal di xamle woon ak jàngat bi nga xam moom la Mame Birame Wathie Sénégalais ñëpp ñu bokk defandoo ab jàngat Mame Birame Wathie dafa ne moom mi nga xam ne moo di journaliste fara foofu ca Walfadjri mu ne ginnaaw bi nga xamee xayma na ci kii di Macky Sall def na ko ci nguuru Abdoulaye Wade loolee dafa yemoo 91 mois ci 91 mois yooyu la bu ñu ko doon fay 1 milliard mën nañ ne amul benn yoon du mat mukk ci xaalisam li temoo sax 10 milliards du ko mat mukk ci alalam ci loolee sax daal ne xamle am na villa foofee fi nga xam moo di Patte d'Oie am villa fi nga xam moo di ñàgg am terrain fi nga xam ne moo di Almadies muy terrain nul yemoo ci 2069 mètres carrés waaye tamit am na appartement foofee ci États-Unis fi ñuy wax Houston 300 mètres carrés waaye ci loolee di xamle bu baax a baax ci loolee Saly Portugal am na fa villa 2000 mètres carrés waaye tamit di xamle bu baax fi nga xam moo di encore foofu sa Saly villa am na fa li nga xam ne tamit moo ab kër ci loolu daal ni fi nga xam ne moo di Fatick am na fa li nga xam moo di terrain yemoo 1200 mètres carrés waaye ni di xamle bu baax a baax fi nga xam moo di Sébikotane am na fa 9 hectares waaye jàpp fi nga xam ne moo di fenêtre Mermoz bi mu dëkkoon 699 mètres carrés la tey jii mën nañ ne am na société boo xam ni benn société immobilière am na fa lu tolloog ci 60% ci paaram waaye nag am na tamit beneen société bi nga xam ni ñu ngi koy tuddee société sociale
Sarr daan na fi am na tamit lu tolloo ci 70%. daan na xamle am na moom ki nga xam moo di président Macky Sall amoon na 35 oto te ginnaaw dañ ne loolee oto APR ci ay mouvement yi nga xam war na ko def mu daal di xamle ginnaaw bi ñu ko falee lii la déclaration mu def ñu falaat ko atum 2019 mu war a defaat beneen déclaration ndax kat 2012 defoon na déclaration 2019 mu waroon def déclaration def ko benn yoon te mën nañu ne article yi nga xam moo tënk Sénégal di charte nday réew mi ba léegi àdduñu ci benn yoon ngir kat daal di ko wax ak moom waaye tamit ci génn bi nga xam ni 2024 gi la génn nekkatul président de la République waroon na defaat li nga xam ni moo di déclaration boobu la te gis nañu ba léegi def ko kon nag ana lan moo tax ñuy tëkkale ki nga xam moo di président Macky Sall ba jàpp ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk mbir yi nga xam ni Mame Birame Wathie daal dina am lu ko métti lool ci saa su ne suñu gis ñuy tëkkale ñaari président yi le nañu bàyyi fonte bi ak xool bi nga xam ni saa su ne moom la ñuy def te ji ma woote jubal jubanti li nga xam ni moo ñu rëccoon ci depuis 1960 ba léegi ñu fexe xool naka la ñu daal def ba indi ko suñu réew bi Sénégal